Alors, Mambo Diao, finalement, est-ce que mën nañ la jàppee comme un allié du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ou encore du premier ministre Ousmane Sonko ban nature de relation nga am ak ñoom jamono ji ñuy wax ak yow. jamono ji. waaw parce que jamono xawoon nga ko junj sànq ma xaw ko tontuuma ko parce que su wax bi dafa guddoon mais ñi ngi wax noonu déjà il faut nga xam fan la tàmbalee. Je n'ai jamais voulu m'épancher sur ce sujet-là. D'abord parce que dama nekkoon ci benn camp. boo ko defee day am leneen booy nuru. du dëgg. ensuite tey dañoo falu. woote ni sama Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye sama mbokk la neex na tey la neex du dëgg donc lu ma fi wax tey rek mën nañ jël ne damay jéem a ubbi benn buntu pour ñu xam ni. déedéet mais mën nga ma jox exclusivité bi mais ma xam mais moom par exemple Ousmane moom moo ma xamoon. xam nga yaa ngi comprendre li ma lay wax parce que ñoom ñooy seeni grand université moom moo ma xamoon parce que dama nekkoon foofu di diriger grève bu yàlla defee mu jàll ENAM mën la seet si laaj ma sama xalaat diggante impôt et domaine ak douane fan la bëggoon dem te fekk xaw ma ko woon ma jox ko su may conseil topp loolu foofu la ñu xamante yàgg na 99 je pense après ñu demaat tuuti on s'est connu comme collègue nga booy bon yenn liggéeyandoo jamono yooyu waa xam nga man gars yi saa yi ñu génnaan ENAM bon maa leen doon yóbbu ñuy ndekki ci le matin donc de yàlla yaa nekkoon seen grand daal waaw mais c'est normal maay seen grand ba léegi donc ma ñu xamante quand il y a eu la volonté de créer le syndicat mu ñëw aussi wax ma parce que xam nga nag Ousmane bon Ousmane dafa xaw graaw quoi moom Ousmane Sonko waaw Ousmane lu graaw ci moom non addunaam yëpp xeex la c'est-à-dire heure bi fallu na n'est-ce pas ñoom ñoo jiite réew mi mais moom mu ngi ci yeneen combat ku nekk dafa am na ko yàlla di bindee Ousmane est un homme de défi bi muy wax waxu syndicat dafa moom il était dans une position très enviable parce que foofu y avait le centre des grandes entreprises te foofu la nekkoon donc il gagnait bien sa vie mais ci ginnaaw di nga gis ni suñu ay collègues yu bëri dañoo sonnoon mu ne nag dañu poser problème suñu ay situation ci biir kër gi ñu ñefe ko mais là aussi en tant que son aîné mu ñëw wax ma gunge ko donc on a fonctionné comme ça 3 ans di ko ñefee xam nga sous la forme d'un comité d'initiative ça a raffermi nos relations parce que tamit vraiment foofu xeex boobu ku amul woon fit te ku wóoluwul woon sa carrière doo ko ñeme def parce que nit yi nga xam ne ñi ñu ko see xaloon bu ñu taxawee ne la lii yaa ko def di nga dellu ginnaaw mais ñun 8-9 la ñu woon ñu ñefe ko nag sur 3 ans avec toutes les pressions menace de radiation parce que loolu la ñuy commencé vous n'avez pas le droit de faire grève et cetera mais yàlla def ça a raffermi nos relations et on s'est pas perdu de vue et sur beaucoup de sujets je vais pas rentrer dans l'aspect confidentiel man de bokk naa ci ñi muy laaj seeni xalaat. maanaam yow xaritam nga vous êtes son ami. je suis son aîné je pense que c'est une relation de frère à frère mais ça il faut pas qu'on pense que c'est politique déedéet suba Ousmane Sonko ak nu mu munti toll ci réew mi bu ma gisee ni lii muy def d'accord uma ci dama ko ne Ousmane lii d'accord uma ci bu ma xam nga moom ma yilifu heure bi ndax moom il est premier ministre mais du tere ma wax ko li may wax mais c'est pas l'aventure humaine ne s'arrête pas à Ousmane Sonko Wally suma rakk la xam nga du tey Bassirou sax laa gën a faraloon di gis parce que il était SG du syndicat des impôts et domaines donc c'est quelqu'un de très sérieux mais bon ak li ngeen di gis mu dëgër yëpp am fit yëpp Bassirou dafa xam magam daal du bu meree du la xool ci bët sax dafa yaru day jox nit waaw yàlla moo ko may loolu macha allah xam nga dafa am benn il bouillonne de l'intérieur mais day fexe ba moi je pense que rarement d'ailleurs xool leen ko dans les sorties qu'il a pu faire je pense que sauf quand on s'attaquait à son mentor mooy Ousmane doo ko dégg il était plus pédagogique et tout mais dafa am bouillonnement bu fort ci ay conviction am yi nekkoon ci biir xolam xam nga ñooñu ñëpp samay rakk lañ. kon ñoom daal impôt et domaine. Birame Souleye impôt et domaine xeex ay principe daal lañ fa nekkee woon. Ousmane Sonko mais non yow nga leen di jàppale ci wet wi. non parce que simplement ñun tey jii la neex a wax. mais ñun dañoo sonnoon aussi.